alhamdulillahi hatta yarda wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin al-murtada wa ala alihi wa sahabatihi dhawi tamkini wa rida wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmin yalqal muslimuna al-fawza wa rida. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rekk maa ngi leen di booleeti juróomi baat yu ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof li ma sosoon ak yéen ci xadiisu sabaax bi ngeen baax a am rekk bët bu set ci waxtu wi di sant kilifa yu baax yu tedd yuy wéttalikoo waxtaan wi jublu ci dolli ñu waaye jubluwuñ ci dollee kooko di sant di gërëm mbokk yi nga xam ne dañuy partager waxtaan wi fuñ ko jotee rek dañ ko partager mu gën a tasaaroo ci réseaux sociaux yi lii ñi jaaree ko ci groupe yi lii ñi jaaree ko tabaarakallaahu ci yeneen jaaruwaay yi ak rajo yi nekk ci réew mi bu waxtaanu fajar jotee rek ñi lëkkalikoo ak rajo télévision bu wal fajri ngir gën a mën a jottali seen gox ba ñu nekkee waxtaani fajar yi waaye sant gërëm aima yi ak noddukat yi nga xam ne bu waxtaanu fajar jotee dañ koy teg ci seen ampli bi ci jumaa yi dëkk ba ak jàkkaay dëkk ba waa dëkk ba yëpp ak waa gox ba di ko wéttalikoo loolu yiw rëy la woo xam ne kenn amul fayam ku dul yàlla mi nga xam ne moom dong lañ ci jublu ñi àddu ngeen i teewlu te di ko tasaare yal na yàlla boole fay ñu yiw ku xoote jëmee ci diineem ji boole fay leen yoolab ku xuy ji diine yàlla ji yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yal na yàlla boole defal leen ko te defal ñu ko ci barkeeb aayaat yi ñi fas yéene firi tey muy yaa ayyuha alladina amanu laa taxunu llaha wa rasula wa taxunu amanatikum wa antum taalamuuna waalamu annama amwalukum wa awlaadukum fitnatun wa anna laa indahu ajrun azim suratul Anfaal nga koy fekk ci aayaay ñaar fukk ak juróom-ñaar jëm ba ñaar fukk ak juróom-ñett mu tolloog annidaawu saabi wa arbaun di ñeen fukkeeli woote yàlla ak juróom-ñaar sama borom ne hee yéen ñi gëm yàlla te gëm nga dëggu fas ngeen ko ci seen xol tudd ngeen ko ci seen làmmeñ seen cër yi pare nañ ngir jëfee ko
bum ko méttee ba ngeen di xor yàlla, bum ko méttee ba ngeen di xor sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bum ko méttee ba ngeen di xor confiance ak kóllëre gi ñu yëkkati ak responsabilité gi ñu yëkkati teg ko ci seen kaw. moo xam responsabilité diine la, fexeel ba bul xor ñu la topp. moo xam responsabilité àdduna la, bul fexe ba nga xor sa population bi. bul wax loo narut, waaye tamit bul jëf loo waxut, bul jëf bul maanaam tamit trahir ñi nga xam ne dañ laa wóolu ba yaakaar la. jàpp na ñun ñëpp mënuñoo doxala ndoor lañ waroon a doxal yëpp teg nañ ko sa loxo pour nga doxalal ñu. fa mu gën a kawee ba fu mu gën a suufee yàlla ak nit dànkaafu ne bu leen xor. fekk ba ngeen di xor yéen a ngi koy xam. maa ngi leen di xamal ne seen xalal yile ak seen doom yi natteekaayu fitna la. nit bala ngaa xam ni mel fokk mu am xalal. nit mën naa feeñal ak mbaax, feeñal yaru, feeñal dal, feeñal kersa, ndeketoo nii muy mel nii muy jéem a melu ko. waaye bala ngaa xam ni mel rekk mu xam. bu ko yàlla joxee wërsëg ba loxoom jot gannaawam nu mel noonu la mel. waaye nag soo yoragul dara man ngaa jéem a mel noo melut, bis boo demee ba am alal rekk ñu mujj soppeeku. gaa yi naan diw de dafa soppeeku léegi, déedéet soppeeku wutoon noonu la meloon. waaye ba mu melee noona dafa amutoon lu ko mën a melal ni meloon. ba mu amee alal ji nag alal ji moo koy delloo ci melal ko nam nga doon cosaanu melalam. moo tax kon nit bu amagut xamagut melagut nen. waaye nit ki bu ko yàlla mayee xam-xam jàllat bi ko may ko am nu mel noonu la mel. mu ne tamit def naa seen doom yi muy natteekaayu fitna. nit bala ngaa xam ni mel dëgg mu am soxna ami doom, man nga fee nekk ak sa baay seen dëkkin neex, nga nekk fekk sa yaay seen dëkkin rafet, nga nekk fekk say mag ak say rakk ak say bokk ci kër gi seen dëkkin rafet. waaye keroog boo amee soxna wallaahi soxna sa ñëw mat la seytaane mën naa dem ba yàq sa digganteeg sa baay, mbaa mu yàq sa digganteeg sa yaay, mbaa mu yàq sa digganteeg say mbokk. naka noonu tamit boo demee ba xam doom yi dem gëmeewoo leen yàlla, ku leen laal sax tabaarakallaahu nga jug defanteeg ñoom, moo xam sa baay la, moo xam sa yaay la, moo xam say mbokk la. su boobaa moo tax yàlla ne def naa alal ak i jaboot muy natteekaayi mbaax, muy natteekaayi tamit mbon. moo tax bëri na koo nawoon seen dëkkin rafet, waaye bis boo xamee jabar rek ngay door a xam ne ndeketoo ni mu doon jéem a melu ko nii la meloon. waaye dafa amutoon lu ko melal. nga gis tamit nit ki seen dëkkin rafet, waaye bis boo amee njaboot nga laal ko walla nga laal ca, bu boobaa nag mu wan la jikkoom ndeketoo nam meloon ba mu xamagutoon njaboot melu ko woon. bi ma xamee njaboot nag ni mel la mel, waaye booba dafa amutoon lu ko mën a melal nam meloon. yi may wax yéen dama ko gën a dégg. mbokk yu bari yàqu na boo toppee la ko yàq yëpp mi ngi soqee ko ci alal. mbokk yu bari yàqu na boo seetee la ko yàq lépp mi ngi soqee ko ci jabar. mbokk yu bari yàqu na boo seetee la ko yàq lépp mi ngi soqee ko ci doom. moo tax yàlla ne def naa alal yi ak njaboot gi muy natteekaayu fitna ci yéen. ñoom ñaar ñooñu ñoo leen di melal ni ngeen mel. su ngeen ko amee daal noo mel rek noonu nga mel. boo ko amagul man ngaa jéem a mel noo melut, waaye bis boo amee lii continue ci ni nga meloon dafay tekki ne ni nga meloon nga mel. waaye bu safaan ba amee rek mooy ni nga njëkkoon a mel da nga ko doon jéem a incarné waaye nekkutoon sa jikko. waaye am na tey ñoo xam ne tey seen jabar yi teg nañ ko ci kaw seeni yaay, teg ko ci seen kaw yi baay, teg ko ci kaw seeni mbokk. buñ jotee ci suñ kër yu xat yi ñu saaga seen yaay, saaga seen baay, saaga seeni mbokk, xeex ak ñoom, jël dëgg ja yëpp farle seen jabar ya. am na fi ñoo xam ne ñu ngi may déglu, waat naa ci yàlla liñ man ci seeni jabar mënuñ ko seen yaay yi. liñ man ci seeni goro ya leen may jabar
mënuñ ko ci seen yaay mënuñ ko tamit ci seen i baay liñ man ci seen mbokki jabar yi genn wàllaati genn wàlla ga mënuñ ko seen mbokki bopp yi. kon ndeketoo bañ daan sonn ci yow di la fayal njàng nga nekk université ñu lay may paas di ñaan nga nekk cadre nga jàng ba jeexal fii sa mbokk yi dagale ak sa waajur yi liñ am yóbbu la France mbaa ñu yóbbu la feneen nga war a jàngi fa dem ba nekk cadre jàllal bi ku takki soxna jël sa soxna yooya ak sa goro yooya teg ko ci sa kaw waajur yi ak ci sa kaw mbokk yi léeg-léeg nga naan sama goro bi kat dafa feebar xaaral ma yóbbu ko Angleterre mu faju ji wala ma yóbbu ko Maroc mu dem faju ji te sa baayee ko gën a feebar te nangu koo yóbbu sa yaayee ko gën a feebar nangu koo yóbbu sa mbokk yaa ngi fii gën koo feebar te mënu leen a yóbbu ci dara sa papa ak sa yaay tabaarakallaahu buñ jotee xeeg sa soxna nga saaga sa yaay jàllar bi ku xas ko jàllar bi ku faral say soxna nit ku mel noona bu ca nekkee ba dee tuubut yóbbu sànjim waajuram buy dee di dem safara. laaj ko saxaabi yu ba bëgg yonantu bi lool fekkee xara yu bari di maanaam ba mu demee bay dee yonantu bi yónni ay saxaaba ne dem leen ngeen sa ko baatu seede bi ñu dem di ko muy saaga di wax ju kenn xamut ñooñu dem wax ko yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama yonantu bi ne laaj leen yaayam yaay ji bañ ko laajee mu ne su fekkee ak njuréel mën naa tax doom texe hadi yóbbu mujj gu ñaaw dem safara maa ngi lay seedeel na yow yonantu bi sama doom ji sama àq rek moo ko dal sama àq ji ko dal nag mooy ba mu amagul soxna ni mu meloon ak bi mu amee soxna ak ni mu mel duñ benn bi mu amagul soxna may sonn ci moom suñ dëkkin dafa rafetoon lu ma santaane mu def lu ma tere mu bàyyi waaye keroog ba yàlla dogalee mu am soxna jël na soxnaam si teg ko ci sama kaw su ma ne benn mu ne ñaar su ma ne ñaar mu ne fukk su ma ne fukk mu ne ñaar téeméer lu dul dóor rek def na ma ko sama xol nag tàng jir ci moom xàq jooju moo ko dal yonent bi digal ñu mel ni usaamatu ne dem leen ngeen taxani ma lakk ko ndax moom mii bu dee yàlla fa koy lakk rek ba ñu taxanee matt ma yaay ja xool matt ma xool doom ja àq njuréel ñulu xol ba wallaahi mu ne yow yonent bi sama doom ji ma ëmb ko juróom-ñeenti weer matu ko keroog ba ma koy matu yaakaaroon naa ne sama bakkan dana ca des ma di ko nàmpal mu may gal léeg-léeg mu géex ma sama ween yi néwi ma jàllar bi ko léeg-léeg mu yàq boppam ma di ko defar ba mu xëy nekk ponkal fu ne ma jaar ak moom tey mu fayee ma lii wallaahi duma ko topp jéggal naa ko lépp yonentu bi ne bala maa xam ne njéggal gi dëgg la daal tudd leen baatu seede bi ci kanamam bu tuddee baatu seede bi man koo tudd rek njéggal ga dëgg la bu fekkee ne nag mënu koo tudd dafa ma rus rek waaye njéggalu ko waaye ba ñuy laal buntu ba tudd baatu seede bi rek mu tudd baatu seede bi moo door a xam ne njéggal ga dëgg la mu jéggal ko foofa yonentu bi wax na fa lu ne ca àq njuréel ca dëj booba noona Cheikh na Tijaani mu baax mii dafa daan wax ne ku amul sa ngërmande waajur darut ngay sonn sama tariqa bi du la jariñ tus sama tariqa bi kenn du ca fanaan di ca wirdo gontu di ko wirdo di ca sonn te fekk na sa xolu ndey ak sa baay mi ngi tàng ci yow tus la dut salaatul fatiha joojaak laa ilaha illallah ak istixfaar ja di jariñ kon nag boo tax bokk na ci ponki sartay tariqa bi fonk say ñaari waajur boo jëlee ñaar fukki sarta ak juróom ñaar yi Cheikh Omarou Fouti tudd ci rimaax maam Khalifa Niass way ko ci juusu ca téeréem bale muy kibritul ahmar boo demee da nga ca fekk
baaxe say ñaari waajur ak topp leen ba jéem a làq seen ngërmande. bu loolu xamul rek loo sonn ci wirdoo seex wi tamit du la jëriñ tus boo dee rek tabaarakallaahu Seexu Tijaan mu ne safara nga jëm ndax alquran ba alquran jeex fu yàlla waxee rek topp leen tabaarakallaahu seen topp leen yonent bi moo cee tegu muy wa atiu Allah wa atiu rasula fu yàlla waxee julli leen joxe leen asaka moo cay tegu wa aqimu salaata wa atu zakata waaye fu yàlla waxee jaamu leen ma la mu cay tofal rek mooy rafetal leen jëmee ci seen ñaari waajur ñett yi duñ teqalikoo mukk wa'budullaaha wa laa tushriku bihi shay'an wa bil waalidayni ihsaana. kon nag nit ki feek amagul jabar ami doom nu mu wane ne noonu la mel rek melu ko waaye bu gannaaw boo xamee loola nu mu mel la mel. nit ki tamit boo xamul dara tabaarakallaahu loxoom jotul gannaawam mën naa nangu kilifteef rek ngir bëgg ko dimbale kese fekk duwul dëgg ci moom de waaye bu mënee xamee bu mën a joxe dépense te kilifaam du ko yëg bu mën a takk soxna kilifaam du ko yëg mën a jënd oto kilifaam du ko yëg mën a dem màkk ba mën a yóbbu ay nit mën a tabax ay étage kilifaam du ko yëg wala bu ko yëgee rek da ko xormaalee waaye yëgalu ko ngir bëgg lu mu ko ca dimbalee wallaahi kooka nu mel la mel. kon nag yàlla nee na alal yi ak doom yi def naa ko muy natteekaayu fitna boo xam ne ci lay feeñalee sama xam ci mbindéef yi ci yéen dañ xam ne nii ngeen mel waaye bëri na koy tagg ci yaru fekk ne ndeketoo dafa doon xam lu mu yeeru rek lam yeeru ba mu ko jotee ngay door a xam ne yaruhutoon moo tax mu ne wa'lamu annama amwalukum wa awlaadukum fitnatun wa anna laa indahu ajrun azim. kon loolu mooy annidaawu saabi wa arbaun aaya ji nag boo ko seetee dafa am sababu nusul li ko tax a wàcc dafa wàcc ci mbiram Bani Qurayza doon dëkkandooru yonent bi ca Madinatul Munawwara nekk ay yahud di ay siif yu bon loraange gune def nañ ko yonent bi saaga nañ ko yàq nañ garam yàq njabootam ci ay saxaabaam sonal leen yàq seeni xalal benn bis nag Ali yu mooy nettali moom daal dañoo toog rek Jibril ñëw war aw fas wu weex Aysatu mu ne mi ngi mel ni keroog maa ngi gis yonantu bi ma ngay faxasal ab pënd muy poussière ca kanam ak Jibril ga fekk Jibril booba dafa yore melow nit ba ko yonantu bi gisee ne ko kii du Dihyatul Kalbi moom la daan gën a bëri lu mu doon soppeeku ku rafetoon la mu ne ko déedéet man Jibril la de maa sol meloom rek ba mu ñëwee mu ne ko lan la mu ne ko ana lan moo la teree ngànnaayu dem dal ci kaw Banu Quraysata yonantu bi ne ko naka laay mën a dalee ci seen kaw ak ci seen tata yu dëgër yooya fa kayfa lii bi xisnihim Jibril ne ko bàyyil maay dugal sama fas wi ci ñoom su boobaa rek rëngi-rëngee leen boo ñëwee rek xam ndam ci seen kaw ci la yonantu bi keroog rek tabaarakallaahu war fasam wa waaye fas wa sax bam ko waree lay taayalut ko wutalut ko teg da ko war noona ci rafleeg fas wa ba mu ñëwee Ali yu mu ne ma gis ko ma nga waaxu di ñëw ma ne ko bul jege si dee yow yonantu bi taxawal foofu saaga yu bon yi lay gaa yi saaga billaahi boo ko déggee dootoo mën a nelawati ci waxin moo tax ma ne ko yaa rasulallah laa alayka alla taatihim fa innahum yastumuunaka fa qaala kalaa yonent bi ne ko déedéet foog ma ñëw waaye yëg naa ne saaga yi ñëwaay saaga dana soppeeku ay yuuxu ak i jooy ci ñoom ba leen yonent bi ñëwee ba jege ne leen yaa ixwatal qiradati wal qanaazira yaa ixwatal qiradati wal qanaazir hal axsaakumullahu wa ansala alaykum niqmatahu waaye yéen ñi nga xam ne yéen ay mbokki golo yi seen maam ya sama borom soppi woon na leen golo ca jamono yonent yàlla Muusa waaye yéen mbokki mbaam xuux yi yéen ñi nga xam ne seen maam ya ca jamono yi yonent yàlla Daawuda soppi woon nañ leen ay mbaam xuux ak ci jamonoy Muusa ndax sama borom gàccaalul leen wàccee mbugal ci seen kaw ndeysaanam ñu ne ko fa qaalu yaa Abaa Qaasim maa kunta faahishan
waay yow bàyyi xaasum mii di sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamuñ ci yow kàddu gu ñaaw bu ñu topp. yonent bi gaw leen te seen tatee ñaar fukki guddi ak juróom ban mbir ma tatee nag mu métti lool ci lañ ko proposé ne ko te ngaa yónni Abu Lubaanata ibnu Abdil Munzir ci ñun ab ansaar yu la waaye ci Bani Awsu la bokk mu ñëw mën a régler suñ mbir ñu wax ak moom bañ ko gisee rek ndeysaanam xale yi gis ko yonent bi yónni na ko seen góor ña gis ko ak seen jigéen ña ak seen xale ya ñuy jooy yu métti ndeysaanam mu yërëm leen nag boo ko defee nag ci la wax nag ci lañ ne ko nag dañoo bëgg daal ñi yonent bi xatte ñu nangu nañoo wàcce ci xatte bi yonent lu mu xatte rek d'accord nañ ko moom mii nag ndawal buur la ndawal état la yàlla dogal nag mu tarxiisam bi mooy mu xool leen ñi xool ko mu jël baaraamam bi junji ko ca boleem ga wan leen ne yéen de yonent bi lim leen di xatte mooy dafa leen di rendi te yonent bi waxut ko loola waaye mu ne fa ma ko waxee rek laay yëg ne xor naa moo tax mu ne fa ma zalat xadamaaya min makaanihima xatta araftu anni xuntullaha wa rasulahu wallahi foofa laa xamee ne man xor naa yàlla xor naa yonent bi moo tax gis nga ndawal buur saa yu ko buur yónnee ci turu réew mi yépp mu dem wax luñ ko wax loo wut wallahi xor na population bi yépp waaye tekkiwu ne président rek la war mu dem tamit jëf luñ ko jëf loo wut xor na population bi yépp def fa loo xam ne gàcce la gudul desati gudul jeexati ci Sénégal wala ci réew mu mën a doon kooka xor na population bi yépp moo tax kii bi yonent bi tànnee yónni ko mu dem wax lu ko yonent bi wax loo wut jëf bëgg a wane lu ko yonent bi wane loo wut yëg nga ne moom dëgg-dëgg tarxiis na tarxiis gu rëy waaye xoolal ni mu def moo demal boppam ca jàkkaam ja wut benn seen bu la neexee wala nga ne buum xeew boppam ne fii laay xeew sama bopp toog fi di jéggalu yàlla ak tuub ba yàlla wàccee ci man aaya juy tekki ne maanaam jéggal na ma ndax tooñ naa jullit ñépp ci lii ma def lu ko mooy ma nekk fi ba dee rek bu ma yàlla jéggalu naa fi nekk sama bàmmeel yonentoo bëri yërmande ba ko yonentu bi yëgee ne ay amma innahu law jaani lastaghfartu lahu wallahi su fekkoon na ñëw na ci man sax de ma jéggal ko amma idan qad faala ma faala fa ma ana billadi utliquhu min makaani xatta yatuuba laahu alayhi mu ne comme dem na xeew boppam nag man du ma ko xewi foofa laa koy baxi rek ba yàlla nangu ci moom ak tuub ma door ko yewi kon loolu loo cay déggee saa yoo xoree population bi wala nga xor état xor nga su boobaa ci wax lum la wax loo wut mbaa nga jëf lum la jëf loo wut yow yaa war a njëkk a nangoo teggi sa ndombal tànk waaye bul toog mukk di xaar président bi di tekki sa ndombal tànk déedéet kii bi mu defee lam defut lu defuwut ci état hu yonantu bi moo taxaw tekki ndombal tànkam xaarut yonantu bi toog di tekki ndombal tànkam waaye am ministre nga boo xam ne xoolu nañ la nga wax loo xam ne teguwul fenn waroo toog ba président di tekki sa ndombal tànk yaa ko war a njëkk a tekki wala nga nekk maanaam ab gouverneur tabaarakallaahu nekk seetewu réew mi ci réew mooma nga nekk nga wax wala nga jëf lu xuuteeg li nga xam ne moo nekk yoon nekk dëgg waroo toog ba ñuy tekki sa ndomba tànk yaa ko war a njëkk a tekkil sa bopp moo tax moom foofa la toog xeew boppam di jaamu yàlla nekk fa ba yàlla mujj wàccee aaya ci moom keroog ba muy wàccee aaya ji waxtu njël la ndeysaanam yonent bi kontaan di ree keroog mi ngi aye ndeysaanam ci néeg Umu Salmata muy soxnaam su tedd soosu Umu Salmata xool ko ne ko yàlla rafetal sa xar-xaram bi ak sa bëñ yi looy ree nii mu ne ko Abu Lubaanata de yàlla nangu na ci moom tuub wàccee na ci man léegi aay juy tekki ne jéggal na ko toppatut ko dara gis nga saxaaba yi dañoo baax mu ne ko teemaa dem gaaw bégal ko ndax ñoom dañoo bëgg gaaw tàbbal mbégte ci xolu jullit tàbbal mbégte ci xolu jullit mooy jaamu yàlla gi gën a màgg ci jaamu yi te xam nga koo xam ne ma nga xeew boppam jaaxle nga ñëw ne ko li taxoon ngay xeew sa bopp tey ngay xeweeku sa borom tey jéggal na la ki ko njëkk a jox information booba dëgg-dëgg
tàbbal na mbégte ci kaw ci xolam moo tax sahabiyatu bii di Umu Salmata ñaan yonent bi ne ko dimbali ma ngir yàlla ma dem rek gaaw wax ko ndax booba yonent bi xam nga néegam yi mi ngi takk rek ci jàkka ji dafay hubbi fenêtre bi rek te booba ayatul xijaab yi nga xam ne mooy aaya yi tekki ne dañoo waa kër yonent bi dañoo war a làqu kenn warul xegg ci ñoom ca soxna ya ñoonu waruñoo xegg si ci kanam kenn booba aaya yooyu wàccagut mu ne ko may ma dem rek jaar ca gannaaw mën a hubbi fenêtre bi jàkkaarloog moom ne ko sa borom xewi na la bis ni ki tey yonent bi ne ko baax na demal gis nga yonent bi tamit ku yaatu dënn la du xëccoog njabootam teraanga waaye tey dañu am kilifa yoo xam ne dañoo bëgg a nekk ca kanam nekk ca gannaaw bàyyi lii nangam ma waxal ko sama bopp bañ xam ne sama kàddu la baaxee ko te am nga ku la mën a waxal waaye kon yow kilifa gi boo amee porte-parole boo xam ne mat na sëkk porte-parole boo xam ne li nga ko wax loo dong lay wax du ca yokk du ca wàññi jox ko teraangaay wax ja mu wax ko tamit loolu la am ci yow waaye yow nag boo amee teraangaay jiite ji bëgg a séddoo teraangaay wax ja su boobaa tamit sa da ngay mujj rek xatal sa bopp te loolu baaxut moo tax yonent bi ne ko d'accord naa demal nga wax ko kon gis nga saxaaba yi niñ doon njëkkalantee ci tàbbal mbégte ci xolu jullit lii nag li ñuy tuddee maa ko njëkk a publier lii foofu la jaree mooy lu baax na nga ko fexe njëkk ko publier te tasaare ko waaye ji jamono nit ñi dañuy njëkkalante njëkk a publier lu bon di wut bës boo xam ne nag dafa lay jural ñi lay bësal ak ci safara dara jëru ko waaye fu mel ni boo fi saaga woon kilifa wax ko lu bon dañuy njëkkalante ne maa ko njëkk a publier boo fi yàqoon deru nit ku baax kenn ku ci nekk dafa koy gaaw tasaare ko boo fi doon defi ay saaga sax léegi tey boo xool vie yi rek dana ëpp ay junney vie kenn ku ci nekk ne man maay source bi ci man lañ ko jëlee te fekk loola lépp dara du lu baax te su boobaa na la wóor ne loola nga publier nga nekk source ba ku ko jëlee ci yow koo ko jëlee ko ci moom yëpp séddoo lay doon ci ay bàkkaar ëllëg yawmal qiyaama waaye lu baax boo ko publier ku ko jëlee ci yow koo ko jëlee ko ci moom lu mu gën a tasaaroo rek sa yiw gën di yokk ci lu baax moom mii nag xor gi mu xor état moo tax moo njëkk a tekkil boppam ndomba tànkaam waaye moom mii tamit tabaarakallaahu ba mu defee loola Umu Salmata ñëw bégal ko ne ko sa mbir baax na yonent bi jégg yàlla wàcce na ci yow aaya ci wa axaruna atarafu bi zunubihim xalatu amalan salihan wa maanaam wa axara sayyi'an asa allahu an yatuba alayhim inna allaha gafurun rahim ja suratu tawba aaya boo demee aaya maanaam 1 ba aaya 2 boo demee maanaam danga ko ca fekk su ko defee kon moom ba mu waxee lii nag léegi nag tabaarakallaahu mu kontaan kon aaya 102 boo demee da nga ko ci fekk maanaam mu kontaan léegi nag ne man nag gaa yi ne ku ñëw ne maa koy xewi bàyyi leen ma xewi ko mu ne bu ma kenn xewi loxob yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam balaa bëgg mu fekk mu fi xewi ma yonentu bi nag ba mu demee di julli ji fajar foofa la jaar ci jàkka ja ca falaas ba mu xeew boppam xewi ko ba pare door a dem jiite mbooloo ma kon gis nga aayaat yi ay duruus yu bëri yuñ mën a jàngat mi ngi ci rawatina ci wàllu doxalin rawatina ci wàllu njiit rawatina ci wàllu responsabilité boo xam ne dañ koy yëkkati famille bi yëpp teg ko ci sa loxo ne yow yaay porte-parole famille bi nga dem au lieu que nga wax ci turu famille bi nga wax ci sa turu bopp ngir loo tooyalee sa poos kooku ku ñeme yàlla ba def ko ngir ak bëgg pongetam àdduna soo xamee gàcca nekk kuy rus am lu am ak yëg-yëg da ngaa war a folli sa bopp bala laa kenn folli naka noonu boo jëlee ñu jël turu jàkk ji yëpp teg ko ci sa loxo ne yaay loo wax jàkk jee ko wax nga jàllal bi ko di wax loo xam ne sa yëfi bopp dong la waaye yëfi jàkk ji yéen seen yoon nekku ca yaa war a folli sa bopp bala laa kenn folli naka noonu boo nekkee ci ministère bi ñu fal la ci ne yaay porte-parole bi nga wax lu waxut tekkil sa ndomba tànk bala laa kenn di tekki sa ndomba tànk boo waxee ci turu état ak ndomba goo ca mën a takk ba tax nga wax ci seen tur te fekk li nga wax nekkul lu waxu te kenn wax loo wut la ko xalaa kulli xaal wala même bu nekkee sax loo xam ne dañ la ko wax loo waaye waxuwut ndax teguwul ci yoon boobaa tamit population bi ñooy atte ñëpp ñaawlu ko ngir ak mbon ak wax ja ak ñàkk a dëggoog wax ja ngir tamit la nga ca lal ci ay intérêt yaa war a tekki sa ndombal tànk bur xaar kenn di topp sa ndombal tànk li tabaarakallaahu ni ko Abu Lubaanata defee woon nii bi ko yonantu bi yëkkatee responsabilité bu toll ni yónni ko ci famille mu nekk ambassadeur
demal nga waxtaan ak ñoom ñooña tànn ko di ay mbokkam yonent bi tamit tànn ko mu xor leen ñoom ñaar ñëpp bu ko defee moo tax moo dem folli boppam xeew boppam ca jàkka ja ne fekk yàlla wàccewut ci man ay aaya yuy tekki ne jéggal na ma xalaa kulli xaal du ma fi xewee ko ba loolu dal ci kon loolu mooy sababu nusoolu aaya jooju yàlla di wax ne yaa ayyuhal lazina amanu laa taxunu llaaha wa rasula ndax moom mi xor na yàlla xor na tamit yonentu yàlla muhammad waaye tamit wa taxunu amaanaatikum wa antum taalamuuna kon aayaat yaa ngóog loolu mooy sababu nusool bi de yàlla nag xor ko du dara lu dul lim ñu sant ñi war koo def saa yuñ ko bàyyee xor nañ yàlla li ñu yàlla tere ñi war koo bàyyi saa yuñ ko defee xëtt ay tereem baxi ay ndigalam ñi yëg ñi yàq yëg xor nañ yàlla ndax ñoo signé woon ak yàlla contrat bu day ni alastu bi rabbikum ñun ñëpp ñu ne ko xaaloo balaa te booba jëmm yi solo guñ mbubb kon bu jëmm yi solo mbubb ñëw fii balaa jooja ñu soppee ko laa ala kulli haal ñi yëg ñi ñàkk yëg xor nañ yàlla beneen bi ci tegu xor yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñàkk jëfandikoo sunnaam sa wax sa jëf sa comportement sa pas-pas lépp dafa war a dëppoog sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaye loo jëf ci diine te mu wuuteeg sunna yonantu bi rek nga yëg nga ñàkk a yëg xor nga sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam amaanaatikum nag mooy wa taxuunu amaanaatikum mooy yenn kóllëre yi nga xam ne yàlla gàcc nañu ko mu dox ci suñ digganteeg suñ borom ak yenn kóllëre yi ñu yàlla gàcci mu dox ci suñ digganteeg suñ morom yooyu yëpp buñ ca firi rek xor nañ yàlla xor nañ yonantu bi xor nañ suñ bopp moo tax amaanatu ba ko yàllay wax ci inna aradna al amaanata ala samawati wal ard da koo mufratal waaye bu koy wax ci fudul foofa rek da koy jamoo mu anna salim tabaarakallaahu ne amaanaatikum ay kóllëre nga xam ne kon kóllëre yi dafa bëri waaye du benn te gis nga kóllëre mooy melow jullit xor mooy melow naafiq gis nga kóllëre tamit ak gëm yàlla ay séex lañu ku ca dem yóbbuwaale sa morom moo tax yonent bi ne laa imaana liman laa amaanata la wala diina liman laa ahda la koo xamut kóllëre xamuloo gëm yàlla koo xam kóllëre xam nga gëm yàlla koo gis muy sàmm kóllëre di ko wattu rek boo xeboo nga seedeel ko ne ko gëm yàlla la te si jamono ji firi kóllëre dafa mel ni bës la mooy li xew ci ji jamono koo lebal lu baax mu fayal la lu bon koo defal teraanga mu defal la safaan ba loolu mooy li xew ba tax jamono ji kuñ na solal say daal dem seeti say noon dem seeti ñi la gën a bañ demal nga seeti ñi nga gën a sonn ki ñoom rek ñoo ñi la gën a bañ loolu nag mooy melow naafiq moo tax yonent bi ne arbaun man kunna fihi kaana munaafiqan xaalisan wa man kaanat fihi xaslatun minhunna kaanat fihi xaslatun min annifaaqi xatta yaddaaha barak ban mun a isa tumina xaana wa ida xadasa kasaba wa ida ahada xadara wa ida xaasama fajara kon gis nga ñeent yi ba mu koy tudd boole na ca buñ la xóoloo ba see dénk lay kàddu wala ñu xóolu la ba fal la nga jàllal bi ko xor sa population ba soo waxee fen bu waxtaan neexee rek nga wax lu dul dëgg soo kóllëranteeg nit ñi tamit nga xor leen boo xulóog nit ki sosal ko ba yàq deram jeng ca xuloo ba kon yooyu yëpp day tekki ne dootoo jullit waaye dafay tekki ne rek naafeq nga ndax ñeenti melokaan yi benn boo ci xam fekk ba nga koy baxee ab naafeq piir nga boo leen boolee nag moom mu gën a bonati kóllëre dañ ko war a wattu yàlla da koy laaj ëllëg li ñu yàlla sant yëpp ne hut leen ko bëri na waaye xamul wax ne na ngeen koy bàyyi xel ndax moom lu may laaj ëllëg la inna sama wal basara wal fuada kul ulaay kaana anhu masulan su ko defee tamit yaayol sama aw foo bil uqud ak yu mel noona yëpp dafay taxaw ne man yàlla danaa ko laaj ëllëg kon nañ ci bàyyi xel su ko defee nag kóllëre yi dafa bëri kóllëre yi bokk na ci wax naa la ko sa digganteeg sa borom saa yoo ko xoree rek baxi lim tere baxi lim digle jëfee lam tere xor nga yàlla moo tax jamono ji ñuy xor yàlla bëri saa yoo baxee jëfandikoo sunna xor nga yonent yàlla muhammad
sallallahu alayhi wa sallama nit ki léeg-léeg mu xor yàlla ci julleem ñàkk a julli wala julli ga mu julli ko julli gu bon ba yonent daan wax ne ki gën a bon ci nit ñi dàq sàcc ci nit ñi mooy kiy sàcc ci julleem ñu ne ko naka lay nit ki jullee sàcce ci jullee mu ne koo xam ne rukkoo yaag sujjóot ya dara matut moo tax mu ne aswa unnaasi sarakatan alladi yasriqu salaatahu qaalu ya rasulallahi wa kayfa yasriqu salaatahu qaala laa yutimmu rukkooaha wala sujjóodaha imaam ahmad hakim tabaraadi yu yëpp ñoo génnee hadis ba naka noonu asaka ko lëre la soo ko bañee joxe wala nga joxe ko te joxoo ko ñañ ko war a jox xor nga yàlla waxoon yaa ayyuhal laziina aamanu anfiquu min tayyibaati maa kasabtum wa mimmaa axrajnaa lakum min al ardi wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquuna wa lastum bi aaxizihi illaa an tuxmiduu fiihi wa'lamuu anna llaaha ganiyyun hamiid demet waaye tamit kóllëre dana am tamit ci jëflante yi moo ci gën a bëri jëflante yi ñuy yàlla sant ñu di ko jëflante natteekaay ba mooy nga gëm yàlla nu sa gëm yàlla toll rek ne la sa jëflante di mel koo gis mu gëm yàlla ga sell buy jëflanteeg moromam donte du jullit jëflante ga dafay tegu ci moom du ko fenal du ko xor du lekk xaqam du yàq deram du def tamit lu ñaaw lu jëm ca moom dafay sàmmuhanteeg wallaziina hum li amaanaatihim wa ahdihim raa'uuna dana sàmmuhanteeg inna llaaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha kon nag loolu daxee na ci xel moo xam commerçant bi la su boobaa du xor ci njaay mi du ca gëñ du wane échantillon boo xam ne première qualité la génnee ci deuxième qualité bi mu joxe ko ca quantité bu bëri pour bëgg koo jaay waaja wala mu fexe ba ne rek moom daal sëlëm naa ko rek jaar naa ci kawam ak yu mel noona yéen a ma ko gën a xam ci marché bi kooku baaxut ndax yonentu bi ne ne at-taajiru saduq al aminu ma an nabiyina wa siddiqina wa suhada maanaam commerçant bu dëggu foo ko fekk bu ëllëgee moog yonentu yi ak ñu dëggu ñi ak suhadaaw yi ñooy bokk benn place bu ñuy dëkk ëllëg ci aljana yonentu dafa daan wax ne man maay ñetteel ñaar ñu ànd ñi le fekk kenn ku ne xorul sa morom ana saalisu sharikayni maa lam yakun ahaduhuma saahibahu soo jëlee nga fasanteeg sa morom kóllëre ba ngeen bokk fas yàlla nee ne maa leen ñetteel fekk kenn ko xorul moromam ma ku ca xor sa morom nag ma génn ca fa ida xaanahu xarajtu min baynihima abu daawuda hakim ñoom ñëpp indi nañ hadis boobu kon nag yéen jaaykat yi bàyyi leen xor bàyyi leen jaxase dugub ju ñaaw ak ju rafet jël ju rafet ya teg ca kaw jaayee ko prix bu rafet bàyyi leen jaxase ngooñ mu rafet mi ak ngooñ mu ñaaw mi bu ko defee di ko jaayee prix ngooñ mu rafet ba nekk ca kaw bàyyi leen wane échantillon yi tabaarakallaahu te li ngeen wane bu waagi ne andil ma ci quantité nga jox ko deuxième qualité ba te yaa ngi ko présenté woon deuxième première qualité bi bàyyi leen portable yi nga xam ne wóor na leen a baaxut kuy xamaj la nga fexe koo taxal ba jaay ko waa ji sëlëm ko rek mu dem nga di ko jaaree fa noona bàyyi leen tey li xew jamono ji yaa ngi koy dégg foxeekaayu xale yi ñu jël def ca loo xam ne dañ koy man di utiliser ci naan sàngara ci xale yu ndaw di mandi man koo taamoo foofa ba màgg nga jublu ci pour alal jang cay am rek gis nga ko tey mu xew ci suñu réew mi ci fan yi réseaux sociaux yeeg rajo yeeg télévision yeeg journaux yi di ko wax loola xam nga lu bon la xam nga ne loolu tey lu toll ni ab population ay xale yu ndaw nga yàq leen antuñu seen xel loo ca mën a gañee ci bénéfice la nga cay am ci ak ay duma moo ko xëppal ak yowmal qiyaam nañ bàyyi tamit drogue bi di ko jaay di ko jéem a rawale ak fu mu mën a jaar moo xam ci port yeeg aéroport yeeg maanaam ci frontière yeeg fu ñu ko mën a jaarale bu ko defee tamit di ko jaay doomi jullit ñi doomi Sénégal yi ak ñu mel ni ñoom ñu koy tux nga dofloo kenn nit rek maanaam sa mbokk yeeg ñëpp seen jaamu yàlla manta fay xàq jooja yow nag nga dofloo ay junnee nit bala maa gën a métti ma gën a mer bu ñu jàppee suñ mbokki gendarme yi maanaam ak police yi bu ñu jàppee drogue la ñu njëkk a xayma mooy ñoom de bañ ko seetee xaymaab 30 millions la wala xaymaab 50 millions la wax ju yàqu la nañu seet xaymaay loola ñaata nit la mën a dofloo dañoo waroon a wax ne lii ñu jàpp juróom fukki kilo la maanaam juróom fukki kilo yii mën naa dofloo tey fukki million ak juróom kenn ku ci nekk bu ci tuxoon benn ñax rek ñoom ñooña mën nañ caa dox waaye gravité ga muy yàq lañ war a jiital ci alal ji na mu toll ndax nit ki mën naa liggéey
alal ja waaye nag nit ku xas yàqu fooy mën a fu muy mën a liggéeyate alal fa ak foo koy mën a defaree waaye bala maa dee rek ñu naan nangami million lay toll mbaa nangami milliard dem fale di ko lakk te waxuñu maanaam loola la mu mën a dofloo ci ay nit tabaarakallaahu kon loolu lañ war a jiital ci lépp kon kóllëre yaa ngóog dafa bëri nañ koy baxi xel tey sàmm yëpp kóllëre gi dox suñ digganteeg suñ borom kóllëre gi dox ci suñ digganteeg suñ morom kóllëre gi dox suñ digganteeg suñ bopp yëpp nañ ko sàmm bu yowmal qiyaamee sama borom subhanahu wa taala dafa koy laaj te nag ki lay exema lam lay war a laaj mu teewal ko kooka bëgg na nga at mi bu baax a baax a baax a baax kon kóllëre gi ci jiitu moo doon commerçant yi wax naa la ko sàmm leen seen diggante kóllëre gi seen client yi ci jaay lu jaayu bu kenn jaay luy yàq nit lu kenn jaay luy toroxal nit mu mel ni dorog ak sàngaraak yu bon yooyu te waxoon naa la ca lu bari bu kenn jaay lu jaayu ba pare dugal ca lu bon lu ca bokkut di ko jaayee piréeb li feeñ lépp ca la bokk yooyu yëpp nañ ko bàyyi waaye tamit kóllëre dana dox ci diggante jëkkër ak jabar xam nga ni ku la may soxna xóolu na la waaye ku la ñaan soxna tamit yaakaar na la ñu jël ko faslante leen ci buum ak kóllëre ak buul ak yaakaar ku ca tas kóllëre gi le kenn gënu laa bon bu sëy ba doxee yàqu jaaree ca soxna sax kenn gënu koo bon ci jigéen ñi waaye bu sëy ba yàqoo jaaree ca góor ga kenn gënu koo bon ci xeeti góor ñi ci jëkkër yi yonent bi nee na kullukum raa wa kullukum mas'ulun an ra'iyati te dafa am góor ñu bon ñoo xam ne ku ñu xam rek tàppaas la fexe ba teqali ko ak yow te loolu baaxut léegi koo waxati mu ne man de sëy bi delloo naa ko waajuram yow tamit delloo na la sa waajur di waxi bon yooyu ak ñàkk fayda yooyu ngay ne maanaam lu bon a bon la nañuy bàyyi xel kóllëre yàlla da koy laaj wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'ulan waaye kóllëre rek tamit garde secret waa ji bëccëgoo bëccëg bi yaakaar la yaa ngi moom rek mu wax lim la wax ne la nag sama digganteeg yow kenn yëgu ko nga bon naan wax ko fukki nit ne ko yow rek laa ko wax kooku dem waxaat ko fukki nit yow rek laa ko wax ba mbir bi mujj réseaux sociaux yi di ko tasaaree loolu tamit lu bon a bon la te loolu tamit firi kóllëre la te jamono ji loo bañ mu siiw bu ko wax kenn xibaar moom secret bu jiitoo bu rombee ñaar rek dafay mujj siiw ba yegg foo xam ne sax yow tabaarakallaahu dafay xaw a doy waar kon nag kóllëre yaa ngoog ci garde secret ba mel ni Sayyidatuna Aïcha ba ko bàyyam diisee ne ko waay su ma génnee àdduna yaay ki may njëkk a fekk si mu ree mu diisoo xaat ak moom mu jooy ne ko waaye nag li ma dese ci àdduna bi bëreetut man suma feebar bi du ma ci jug nit ña topp ko lu la sa bàyyi wax ba ngay ree lu la sa bàyyi wax ba ngay jooy mu ne secret la du ma ko seewal mukk ba bàyyam génnee xat nga la ko door a wax te xam nga loolu bu doon tey jamono ji réseaux sociaux yi sama bàyyi wax na ma ne ci feebaram bi lay génn àdduna balaa génn àdduna jullit ñëpp dee waaye tamit sama bàyyi nee na maa koy njëkk a fekk si nangam ak nangam loolu tamit dafay xaw a nekk lu doy waar waaye jamono ji daba tabaarakallaahu ci maay sur suba dafa xew waaye tamit kóllëre nañ koy def ci sàmm dénkaane yi buñ la woo loolu toll nim réew dénk la ko war nga koo sàmm de lu toll ni ab ministère ñi dénk la ko lu toll ni ab gouvernance ñi dénk la ko lu toll ni ab mairie ñi dénk la ko lu toll ni ab jàkka ñi dénk la ko wala juma lu toll ni famille bi yëpp dénk la jël seen kàddu jox la ko lu toll ni ak xilaafa ñi jox la ko lu toll ni ab dëkk ak yeneen yu mel noona bu ëllëgee yàlla dina la laaj naka nga doxalee li ma la dénkoon benn par benn nga leeral ko moo tax dana bëri kuñ réglé ba mu war a dem aljana yàlla ne déedéet waqifuhum innahum mas'uluun dama leen a joxoon ay responsabilité na ngeen leen wàññi ñi seet seen digganteeg responsabilité yi ma leen joxoon ndax mat naam ndéet bañ ko càmbaree dara matu ca lañ matle woon lépp nag mujj yàqu ñu njoñ leen dugal leen safara yal na yàlla musal mu ci kon nag al amaanatu fi hifzil wadaa'i loolu lépp nañ koy bàyyi xel ci dénkaane yi bu baax a baax a baax a baax waaye tamit nañuy sàmm kóllëre yi ci lépp rek ci wax yi ci jëf yi ci jëflante yi suñ ko defee rek am jàmm xam naa bu subaa ci waxtu yi boo ma toppee nag ma ñëw ak yow ci annidaawu thaamin wa arbauna sama borom di ci wax ne su ngeen ma ragalee mu dëggu rek ma xamal leen lu ngeen xamut yaa ayyuhal lazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim
loolu nag xam naa suba ci waxtu la doon insha allah wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. loo xam ne ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.